entraînement yi di ko ñaanal ndam di ñaanal Petit Lo tamit incha allah mooy bëre grand combat bi di ko ñaanal ndam bu rëy incha allahu rabbi. loolu may tudd si. rëy incha allahu rabbi. loolu may tudd si diggante Liss Ndiago ak Lac Rose. waaw Liss Ndiago Lac Rose non Liss Ndiago Lac Rose combat bu neex la li nga Liss Ndiago boo ko kenn xeeb ci làmb daa am mbër yoo xam ne taay bi la ñu yor jommal ku ne te Liss Ndiago yor na bëre bu sew bu mun a daan Lac Rose yor na xeex boo xamante ne mun na sonal Lac Rose waaw wóor na Sëriñ Tuubaa mais Lac Rose xadar bu mu amoon mais Lac Rose xadar boobu noonu mu amoon ci làmb daf ko jël denc ko léegi boo xoolee xel lay bëree teg xel lay bëree daan na dem yoonam loolu lay bëree xadar boobu noonu nekk si booy nii si moom la njëkkee wax dëgg yàlla moom jàmbaar la am na fit foo ko natt si bëre wees na ko Lac Rose mais dama bëgg a xamal ne làmb mbër munti doon sa si bote bu ñu la xeebalee ki ngay bëreel ba nga daanu ñoom ñoo la daan mbër bi jël sa avance gëm ne da laa war a daan moo tax mu jël la Liss Ndiago poids bi mu jël amaana bu ko moomul woon amaana man pour man estafam duñ ko bàyyi comme ça nii mu jël poids bi nii deful ba jëm si bés bu tool nii di jël poids boo xamante ne maanaam moom ko keroog déglu naa entraîneur kii ménageur am mu ne Liss Ndiago 5 heures la ñëw contact bay bëgg a def contact lu ëpp ay 30 minutes kon kooku moom loolu waaw di leen ñaanal jàmm ba ñu yegg si bés bi ñoom ñaar kële meilleur gagne incha allah. waaw mënu laa mën nañ ci bañ a d'accord quoi mais xam nga moom li tax mu jël ko moom moo ko xam te bu ñëwee la incha allah kan la 16 waaw moom laay wax ma ne poids am boobu noonu moom ak staff am ñoo liggéey ba mu di ko xool ba mu jël poids boobu noonu amaana poids lu leen arrangé si làmb ji la te kañ la ñuy xam ndax baax na wala baaxul jour làmb ji incha allah waaw mais foofu du ma ci xuus ko waa man. waaw ok ñu ñëw si wàllu gis nañ ne en tant que Anaconda yow musuma la gis sa taille normale nga yor. gën a nga neex yàlla nii dafa wéet quoi Franc bu ndaw barke Mame Serra Fall te champion la mu ngi rey boobu mu ngi xam nga président lamb da nga entraîné na bëgg a dee mais boo xasee ba réer si géew wóor na Sëñ Tuubaa réer nga say waa ko ñoo la mun a andiwaat mais du keneen ñi nga doon àndal guddeeg bëccëg di leen jox ndam ñoom ñoo la war a mun a andiwaat waaw di wax waa 19 nañ taxawu Franc bu baax a baax parcelle ñëpp nañ ko taxawu parce que Franc champion la jàmbaara ñun ñu ngi gis bu muy daj ci entraînement yi di ko ñaanal ndam di ñaanal Petit Lo tamit incha allah mooy bëre grand combat bi di ko ñaanal ndam bu rëy incha allah rabbi. loolu may tudd si diggante Liss Ndiago ak Lac Rose. waaw Liss Ndiago Lac Rose non Liss Ndiago Lac Rose combat bu neex la li nga Liss Ndiago boo ko kenn xeeb ci làmb daa am mbër yoo xam ne taay bi la ñu yor jommal ku ne te Liss Ndiago yor na bëre bu sew bu mun a daan Lac Rose yor na xeex boo xamante ne mun na sonal Lac Rose waaw wóor na Sëriñ Tuubaa mais Lac Rose xadar bu mu amoon mais Lac Rose xadar boobu noonu mu amoon ci làmb daf ko jël denc ko léegi boo xoolee xel lay bëree teg xel lay bëree daan na dem yoonam loolu lay bëree xadar boobu noonu nekk si booy nii si moom la njëkkee wax dëgg yàlla moom jàmbaar la am na fit foo ko natt si bëre wees na ko Lac Rose mais dama bëgg a xamal ne làmb mbër munti doon sa si bote bu ñu la xeebalee ki ngay bëreel ba nga daanu ñoom ñoo la daan mbër bi jël sa avance gëm ne da laa war a daan moo tax mu jël la Liss Ndiago poids bi mu jël amaana bu ko moomul woon amaana man pour man estafam duñ ko bàyyi comme ça nii mu jël poids bi nii deful ba jëm si bés bu tool nii di jël poids boo xamante ne maanaam moom ko keroog déglu naa entraîneur kii ménageur am mu ne Liss Ndiago 5 heures la ñëw contact bay bëgg a def contact lu ëpp ay 30 minutes kon kooku moom loolu waaw di leen ñaanal jàmm ba ñu yegg si bés bi ñoom ñaar kële meilleur gagne incha allah. waaw mënu laa mën nañ ci bañ a d'accord quoi mais xam nga moom li tax mu jël ko moom moo ko xam te bu ñëwee la incha allah kan la 16 waaw moom laay wax ma ne poids am boobu noonu moom ak staff am ñoo liggéey ba mu di ko xool ba mu jël poids boobu noonu amaana poids lu leen arrangé si làmb ji la te kañ la ñuy xam ndax baax na wala baaxul jour làmb ji incha allah waaw mais foofu du ma ci xuus ko waa man. waaw ok ñu ñëw si wàllu gis nañ ne en tant que Anaconda yow musuma la gis sa taille normale nga yor.